science boobu ak xam-xam boobu am jullit ñi tey dañoo war a dekkilaat loolu xam ne islam duut arabité maanaam duut foog nga niroog arab pour mën a nekk jullit cëkkal sa tuba yi guddal sa sikkim teg benn kol fii tachika fii naa ci fii nii bi du loolu maanaam mën ngaa sol caaya te nekk jullit looloo waral gis nga sëñ Touba révolution bi mu def ci diina ji révolution bu rëy a rëy la sëñ Touba même bu nekkuloon dara ne serait-ce que identité sénégalaise bi mu yor identité africaine bi mu yor ba pare incarner l'islam Baye Niass radiyallahu anhu daf daan dem ci réewu tubaab yi léeg-léeg mu dugg ci réewu naar ñoom Imam Hassan ne ko yow yaa ngi sol yére wolof ay daraak ay ka ñun nag ñu ngi sol ay costume ndax ñu summi mu ne leen déedéet yéen xale yi jamono ji ngeen bàyyi leen ma sol li may sol yéen ngeen sol seen costume ngeen dëppoo ak jamono kon identité boobu lañ doon présenté fu nekk wane ne du faaw nga niroog arabe yi wala nga niroog indo yi pour mën a nekk jullit la preuve mooy bi l'islam jugee Màkka fi mu njëkk a dem ke hijra mooy Habasha ci Afrique la bi mu fa jugee en tant que diine dem Médine ba mu toxoo Médine Seydina Ali ibn Abi Talib alayhi salaam yóbbu ko Kuufa ak Basra wala yóbbu ko Irak bi mu toxoo Irak ginnaaw Abbasi yu yi ñëw na Andalus bi mu toxoo Andalus dellu na Misra bi mu jugee Misra ñëw na Afrique tey jii l'islam mu nga fan civilisation ba dellu na ci côté Malaisie Indonésie yu mel noonu lay wëree ba tilkal ayyaamu nudaawiluhaa pour wane ne l'islam diine la aalami pour ñëpp la bu fa jugee dina dem ci Russie dina dem Amérique dina dem nangam ak nangam kon ni nga mën a nekkee chinois te conserver sa culture nekk jullit noonu nga mën a nekkee arabe conserver sa culture nekk jullit noonu nga mën a nekkee sénégalais nekkal ibaadu bu la neexee waaye dimbali ñu soxlawul ngay niroo Sudaysi wala ngay niroo Zarban sa baat bi booy wax waxal naturellement soxlawul ngay naan café bu tàng pour rey sa baat bi fekk waxoo xaalun qaafun xadiisun daifun bi ñu xam ne jullit nga waxal daif boo ko mënee ñi xam ne yow li nga bëgg a wax donc complexe d'infériorité boobu daf ñoo dal te juif yi loolu moo leen may doole ba tax ñu mën a contrôler àdduna bi mooy amuñ complexe d'infériorité ci kenn la infériorité numérique la infériorité raciale la infériorité culturelle dañoo gëm seen bopp imposer seen bopp ci àdduna bi ba tax tey ñi dominer àdduna bi kon ñun nañ jël loolu ci ñoom xikma boobu nañ ko jéem a jël ci ñoom sëñ Touba bi mu nekkee fii Sénégal taxawal Mouridiya yi minorité lañ fi woon ba léegi yaakaar naa en terme de nombre numérique boo boolantee statut du Sénégal yi selon ANSD Mouride yi nekkaguñ majorité numérique waaye Touba mooy deuxième ville économique du Sénégal lu leen ko may xoolal Masaalikul Jinaan bi ñu am Dakar ba nga xamante ne fi mu toll ni tiital na européens yi ñu ngi wax rek mais ni ñu jëfu gëm sa bopp la ak gëm ne zalika fadlullahi yutihi man yashaa'u boobu soxlawul ngay copier keneen pour di am ci fadlullahi waaye boo taxawee ni la yàlla bindee rek nekk ci li la yàlla digal di nga am fadlullahi coono bi mu sonn yëpp buñ sañoon tey jii turu Ahmadou Bamba dafay effacé wu ci taarix mais chaque jour ñi gis ci seen réew yi gën a mag luy dëggal Ahmadou Bamba boobu Amérique moom moo gën a mag ci réewu àdduna bi Bamba dee lañ fa am te duñ ci mun dara ci Nations Unies lañ koy defee France gaa ngi ne foo dem fekk sëñ Touba te pourtant fii la nekkoon di sol xaftaan di sol ay kaala di nangam ak nangam mësta jéem a dugg ci àll sol costume ak yooyu maam Alaaji Abdoulaye mi jamono wanteeg moom bi tubaab yi ñëwee ne dañuy jël doomam yi jàngal leen tubaab daf ne man sama doom du jàng nasaraan man li ma xam mooy jàng ak jàngale lëggéey ak jaamu yàlla bu ma fi jógee loolu laa bëgg sama doom yi doonu ma ci ndax tax na leeram fay demal ba Singapour ay taalibe doomam ñu ngi fa gàmmu Nigéria bi saa yu amee àdduna bi dañuy yéemu ci yàlla kon jullit ñi nañ jël loolu comme exemple ci ñi nga xamante ne ay juif lañ te tey ñu contrôler àdduna bi ñun buñ jëlee exemple boobu ñoom ci wàllu méthode ak ci wàllu organisation comme ni ko Chérif junjee te Imam Ali wax ko danañ mën a contrôler waat àdduna bi nga xamante ne yàlla dénkoon nañu ko te yàlla wax na ne doole kaw suuf ak doole àdduna ñi gëm yàlla la ko yàlla di dénk léegi bu fekkee ñun xool nañ suñu bopp gis ne doole kaw suuf ak doole àdduna bi perte nañ ko war nañoo laajaat suñu bopp lan la ñu bàyyi ba tax ñu perte doole ñooñu noonu la chèque ne suñu mag ñi bu fekkoon dañoo am benn complexe konoon tey Sénégal mel na ni Côte d'Ivoire wala mu mel ni Burkina Faso Côte d'Ivoire boo fa wàccee français ngay dégg ñuy làkk Burkina Faso boo fa wàccee français ngay dégg ñuy làkk Sénégal ngay wàcc rek dégg na nga def maa ngi fi olof bu la lañ lay làkk te boo làkkee français ñu tontu la
kon colonisateur bi malgré doole bi mu indaale woon yóbbuwut suñu culture boobu noonu yóbbuwut suñu langue boobu kon buñ ko réeral nañ dem jàngi arab nañ naan arab sax buñ ko mënee waaye bu mu tax ñu ñëw nag bëgg a soppi Sénégal Arabie Saoudite Abdoulaye Gondou bi ma fi doon tudd sànq am na benn doomam bu tudd Malam Ahmadou à l'âge de 19 ans la bind benn téere bi daf ci doon gàgganti Fayrouz Abadi à l'âge de 19 ans beneen téere bi mu bind di ci wax ne munabbihan li baadi ma fi ljaamii min xalatin wal xulfi lil qaamuusi is huwa fi zalfanni kal xamuusi walam uril ishaata al mafaaxiri ala adibin sayidi al akabiri lakinahu bayaanu qawli shaairi kam taraka al awalu ay lil axiri wala yutaaw aalimun fi baatilin fal xaq maqbulun walaw min jaahili ku mën a gàgganti Fayrouz Abadi te nit ku ñu la Nigéria gi la dëkkoon Sokoto kon demal nga jàngi arab mën ngaa gàgganti université jaamiatul madina wala umul qura wala nangam mais ñëwaatal nga nekk sénégalais ñëwaatal nga jëriñ sa réew chaque jour ma wax ko nit ki mën naa jàngee fu nekk ci àdduna bi ñëw jëriñ réewam nit ñi nekk ak moom ci jàmm ba mu des Arabie Saoudite Arabie Saoudite rek lay nit di jàngee ñëw ber jumaam ñëw ber jàkka ja muy jullee ñëw changé na muy jëflante changé ay xarit changé fu muy fréquenté lu ko waral te bu fekkee xam ngeen benn étudiant bu Arabie Saoudite mës a jël jàngal ko science wala mu jàngal ko technologie wala médecine wax leen ma ko aqida rek naka ngay yóbbee nit ñi safara naka ngay yóbbee ñi aljanna naka ngay séddalee ticket yi mel ni coxeur et pourtant nit day dem Égypte jàngee foofu handasa ñëwaat nit day dem Iran jàngee foofu médecine ñëwaat nit day dem fee jàngee fee technologie nit day dem Malaisie jàngee foofu ingénierie nangam ak nangam ndax lépp l'islam la te ci loolu lay l'islam di amee doole civilisation islamique jamono bi muy am âge d'or boobu ñuy wax gis ngeen xam-xam yi tubaab yi am tey yépp ba ëpp ñu doole boo xoolee ay jullit ñoo ko sosoon Chérif tudd na Farabi Ibnu Sina xam ngeen ko ak yeneen borom xam-xam yoo xamante ne ñoom ñoo taxawaloon l'islam kon mën nañoo delluwaat ci loolu ñun ak ñoom ay mbokk lañ salafiste yi ñun ak yéen ay mbokk ngeen xam naa yéen ak may dégg ñun ak yéen ay mbokk lañ bàyyi leen takfirante bi bàyyi leen tabdiante bi ñëw leen ñi liggéeyal yàlla diine l'islam du tubéy bu cëkk diine l'islam du sikkim bu gudd diine l'islam axlaaq la umma axlaaq la innamal umamul axlaaqu maa baqiyat wa inhumu zahabat axlaaquhum zahab innamal umamu saraawilu mosoo kaa dégg fenn ba ngeen ñëw bëgg a rey nit ñi ak tubéy bu cëkk ku tëkkalu tubéyam ngeen ne génn na ci diine ji